asalaamaaleykum mbokk yi guusaay bi nga xam ne dafa commencé woon di wàcc ndànk ci réew mi dafa yéegaat bu baax depuis ajuma guusaay boobu joxe na ay taw yoo xam ne yu takku la surtout boo xoolee diggante Diourbel Ndaam Lundi ba côté Bambey ay taw yoo xam par yenn saa ñu am juróom fukki millimètres ak lu tegal côté Linguère bi tamit côté Déali Touba Boustane ak gox-goxaan yu bëri am nañ ay taw yu xaw a takku taw yooyu nag dafa tombeek njeexitaayu nawet mu am ay njàqare ci yenn ñi ñenn ñi tam ñu gis seen bopp parce que njëma nga xam dafa mujjoon boobu soxla woon ndox mais nañu xool nag li gën a fës ci xibaaru météo ci wàllu Afrique sowu jant bu ñu xoolee niir yi li gën a fës donc mooy ay asamaan su niis lañuy am asamaan su niis boo xam ne mën naa am ay taw yu xaw a yem par yenn saa ci digg réew mi ak soowu réew mi loolu nag ànd naag tàngoor woo xam wàññeeku na parce que boo nga xoolee fan yi kat tàngoor na mais tàngaay wàññeeku na tuuti ñu xool nag lu gën a fës ci Afrique sowu jant niir yi ay niir yoo xam ne daanaka mi ngi ci réew mi ba tey niir yi wàññeeku woon na fan yi mais dugaan na guusaay bu takku am nañ ko ci réew mi boo nga xoolee front li ñuy wax front intertropical mi ci kaw Mauritanie donc guusaay bi fépp lañ ko am ci réew mi par yenn saa nag mën a am ay taw ci gox goxaan yu bëri ci réew mi pour su côté Kédougou Tambacounda ba ab ay tepp ñu mën ko am ci digg réew mi tamit ba tax na tey ci guddi jëm ci ëllëg li ñuy xool mooy ay taw yi ñu ngi koy xaar ci bët saalum réew mi ay taw yoo xam dina ànd ak dënnu par yenn saa diggante Ziguinchor Sédhiou Kolda ba côté Kédougou foofu lañ fay xaar ay taw yu xaw a yem ñu am ko ci côté Bakel Tambacounda ba côté Kaffrine asamaan su niis lañuy am nag côté soowum réew mi diggante Mbour Fatick Diourbel Thiès ba côté Ndakaaru asamaan su niis lañuy am niir yu takku par yenn saa ñu mën a am ay wis-wis yoo xam ne ñu xaw a yem lay am bu ñu demee ba ci digg réew mi tamit foofu asamaan si dafa lëndëm lool ay niir yi da bëri tey ji ci guddi gi ba tax na loolu dina xaw a wàññi tàngooru guddi gi na dem ci ñaar fukki degré ñett ba ñaar fukki degré juróom benn ci gox goxaan yu bëri daanaka du am ràññelu bu bëri maanaam côté penku bi daal la ñu am ñaar fukki degré juróom benn foofu moo gën a tàng ci guddi gi diggante Matam Bakel Linguère ba côté Podor bu ñu demee ba ci bëccëgu talaata gi ñu xool nu muy demee taw yi nañ ko am ba tey mais nañ ko am ci bët saalum réew mi am ko ci côté penku réew mi ay taw yu xaw a yem pareen saay ak asamaan su lëndëm ñu am ko diggante Bakel Fatick Mbour ba côté Ndakaaru ak Thiès asamaan si dina am ay niir yu takku ba na dem ba ca côté Ndar asamaan si dina niis lool ci guddi gi ak ci bëccëgu talaata bi tamit bu ñu demee ba ci Linguère Louga ba côté Podor Matam foofu asamaan si dina leer bu baax ak jant boo xam dina fenk bu baax loolu sax mooy tax Podor mooy jël raw gàddu parce que na am ñeent fukki degré rek benn ci bëccëg bi Podor donc dina tàng lool fanweer degré juróom-ñett ñu am ko fële ci Louga Ndakaaru na am fanweer degré ak ñaar fanweer degré ak juróom ñu am ko diggante Ziguinchor Sédhiou ba Kolda fanweer degré juróom-benn ñu am ko fële ca Kédougou fanweer degré juróom-ñaar ñu am ko Tambacounda fanweer degré juróom-ñett ñu am ko Bakel ak asamaan soo xam ne nis par yenn saay Matam am fanweer degré ak juróom-benn donc mbokk yi bu ñu ko tënkee après tekkaara bi nga xam amoon nañ ko fan yi yëpp asamaan si kat ubbeeku war na depuis ajjuma samedi dimanche mu am ay taw yu xaw a takku yoo xam am nañ ko ci Bawol bi am ko ci Linguère bi am ko côté bët saalum réew mi donc loolu kat tekkiwul jeextal na parce que ñu ngi saytu ba tey fii ba njeextalu nawet bi nañu am ay risque de pluie loolu météo na ko topp ak yéen bu baax leen jox xibaar yi nga xam ne na ci war donc loolu la ñu amoon leen dig daje ba suba ak jàmm wasalaam